Ramadan. Joli kër. Oui. maa def. ça va. Ça va bien. naka suba si nag. sant bu baax a baax. noo yeewoo. sant rek. mais joli kër yow tamit. maa ci koor gi. te xam nga ni ñëpp a ngi joxe seen gone suukaru koor. te sa yaay dama ko war a jox suukaru koor ak lu ma defal si dëkk bi yëpp ñëpp di ko coow. dinaa ko jox suukaru koor moom. xaaral xool ba xam. muy 5 000. waaw joli kër lii nga may jox. lii laa am di. mais joli kër lii nga xam matul sax ñaari potu meew. xanaa ak man yóbboo nu may mel si suukaru koñ. ah joli kër yow tam xool nga lii bu baax. xanaa yóbboo suukaru koor kese. mais suukaru koor lii rek. suukar rek tàndal. tàndal ma boo amal ay jasineer ak yëpp lii nga may jox. kon kay yow yóbbootoo suukaru koor. ah joli kër nag yii nag bugguma ko de war na la sax kanam bu xol bi nga géeji ko yaa ma gën a xam nag lu guddi di sax boo yeboon na nga yokk wala ma bàyyi la tey doo fi fanaan. loolu lu may jënti. Ramadan, Ramadan, Ramadan. sant yàlla alhamdulilah ñoo ngi si kawam ñoo ngi si jàmm ñu ngi si jàmm alhamdulilah mi ngi si jàmm sant yàlla na nga def koor gi maa ngi nii rek alhamdulilah Dawda tey sama tànk tey du jàmm de waaw lu xewati Dawda tey moom sama tànk tey du jàmm billaay waaw koñ bi dañu maa dénk xaalis mooy natt buñ sos si koñ bi nattu mee njaay ñoo dëgg la wax dañ ma dénk xaalis te le 10 bii mooy sorti bi dem nañu sàcc ñëw suñu kër ñu sàcc duñ fa am lépp sàcc nag sama jëkkër moom da koo door fii mu daan lu yéeme na di moo ngi hôpital sax tànk bee dam le 10 mooy sorti ba Dawda aw ma dara waaw kon mi dañ ma dara naan laami ak man lu ma mel si Ndakaaru Njaay bi am naa ñaari junni yoo fi yoroon de ay Dawda man lii bu ma koy waxe yee ma torof naa waaye saytaane bëgg na ko ñu mën dëkk léegi waaw léegi dama lii léegi ba beneen yoon soo accès incha allah fekk ma Dawda gën jërëjëf fu mu ne nii am solo danam sax xeebu ma ko ndax waa koñ bi luñ ma dara wax ay waay masa ama dem jënd suñu gis na lool ay waay ci yàlla si Ramadan. tilim na di fii de ndeke xaw ma woon nag nii la mel ay waay yërëm naa leen sax ak seen marché bii moom fii moom duma fa dem ak ni ma mel si dëkk bi yëpp garaat bi ma am laay salaamaaleykum maaleykum salaam day faatu naa rek yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ana xale yi ñoo ngi fa ana Moussa ñoo ngi fa ñëpp a ngi si jàmm ñëpp a ngi si jàmm sant yàlla yow nag yaa ngi si jàmm man maa ngi si jàmm waa ça va ça va bien ça va naka koor gi nag ah koor gaa ngi nii rek di metti koor gi moom ñun nañu ñun moom dañoo nekk ay mag te kooru mag tamit dafa metti de lii loolu moom dëgg la waa gis nga de bu ma wooree moom fii ren laay toog yàlla baax na daal li ñu yaay tey moom amaa ne xam ma ñëw rek te yóbbu sama yaay ju baax ci suuf koor ah waaw lii da laa jox 15 000 waaw kenn mën la moom baax na de waaye mënul lu bari ah yaay yow it bul wax loolu ah lan laay wax barki démb jabaru Balla bi moo fi ñëw jox ma suukaru koor pañe boo xam ni teg si xaalis bu bari nag ay doole yee yemul rek xam nga ni lu ma am ci àdduna yaa ma ko gën a mënoon naa laa jox lii lu ko raw mais kii bi la rek kàttan baax na daal xam naa daal moom dama siy jënd tàndal ma rek jox ko sa papa ay na te 15 000 moom daa mënul lu bari ay yaay yow it bul def lu ñaaw ba tey waxuma ni daa bon bi ah gone gi nag maa bëgg a dugal waaw baax na nag ma ñaanal dégg nga waaw baax na ne ma jërëjëf maa ngi dem waaw doo ma ne sax ma nuyoo la sa doom waaw nuyul ma waaw maa ngi yaay li ñuy def 15 000 francs xaw ma dama la man di sama doom bi liggéey rek jox ko ko amul leen lu muy def lu dul di ma indil ay 15 000 waaye Moussa moom moo ñàkk a fay la maa ngi leen ànd ñëw fii xaaral sax man ma tëdd mu yàqal ma sama lees yi léegi ma leen bañee ñàkk doom bon nañ torop waaw mais waaw
Moussa yow. ay tëdd de maa koy daa metti yow dama laa war a bàyyi nga mun dajee wax sa jabar ju ñaata doom non non dajante wuñ kii moo war a mën a ñëw fii dama indi ay suukaru koor 15 000 moo ngi nii ñetti junni denc ma ko sax moo ngi nii lii yoon yow barki démb nga xam ni bàll bii di sa rakk jabaram fii la ñëw indil ma pañe boo xam ni lépp a ngi si biir sama morom yi ku ñëw fii ma leen koy wan teguma benn yoon gàcce teg si xaalis bu bari nag waaye yow sa jabar ji ku bon la waxoon naa la fase ko nga toog fii rek loo liggéey jox ko ñàkk nga jom torop waaye Balla jabaram da ko Balla dus ko mën yow it man nga ko man ci suba la sama jabar ñëw laaj ma jox ko 5000 man 10 000 yi sax man fu mu ko jëlee laa xam kon yow nag yaa def lépp yow suukaru koor ngay joxe 5000 ah ak garaat bi ma am yow nga war a jox sa jabar xaalis bu bari mu indil ma bu ma génnee si koñ bi ba mën a sigi si sama biir morom nga koy jox 5000 francs yow yaa def lépp man kay rus naa sax day faatu kay li ma ko fi wax lépp rus naa tara lii du farata murum koor bi ma lay génneel chaque année nga war a lijjanti mais pas suukaru koor si yoo xam nga ni maa ngi lay génneel chaque année murum koor lijjanti woon nu may def ba am lii du farata en plus xaalis bu ma liggéey rek ngeen laaj ma si ay tuur ak si ay ndawtal ak yu kenn xamul da ngeen ñu bàyyi ñu liggéey ndawtal yi yoon na te man damaa war a defante dinaa génn sama biir morom yi war a ndawtal di joxe ay 2000 francs ndawtal bu may ndawtal lu rëy laay ndawtal ndaxte man moom ku ma xam-xam ni tuutiwu ma damaa rëy si dëkk bi loolu nag boo ko bëggee da ngay dem nga liggéey mais man awma xaalis bu may liggéey pour nga koy pasare si àll bi waaw loolu daal man daal maa ngi dugg dem waa dama yàlla sa ngelaw naw ngeen man de xale bi rusloo na ma de ñëw fii toog naan man ay farat musóor baa ngay tas sax naan moom gàcce du musóor du fekkee gàcce borom moom maa ngi nii rus naa ba sama musóor bi di tas di lay gone gi moom rusloo rek si digg Ndakaaru kii salaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar mbokk yi bu baax a baax di rafetluwaat mbokk taalibe yi jàngale bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko si sketch bi nga xam ni moom lañ doon seetaan loolu li nga xamante ni ñu ngi siy jàngale li nga xam ne mooy suukaru koor Sénégal li nga xam ne noonu lañ koy dundee mu doon suukaru koor mu doon loo xam ne ci asli mën nañ ne benn acte boo xam ne bu rafet la woon bu suñu mag ñi doon def mu doon loo xam ne dimbalante lañ si jublu woon nga gis koo xam ne kat amaana yaakaar nga ne war naa mën a soxla loo xam ne mën nga koy dimbalee si weeru koor bi sax bu njëkk bi sax mën nañ ne suukar la ko doon ndax loolu mooy ni suukaru koor bi nga jël yëkkati suukar jox ko yóbbul ko di ko dimbalante wala nga am sa benn xarit boo xam ne wala sa dëkkandoo boo xam ne yàgg nañ lool nga pour nga bëgg koo defal teraanga nga yëkkati suukaru koor boobu noonu yëkkati ko jox ko ci weeru koor mu doon li nga xam ne moom lañ tuddee suukaru koor waaye jamono di dox ba nga xam ne ci ñi ba agsi fi nga xam ne comme ni ñu koy waxee ci Sénégal dañuy roy ba dàq te lépp loo xam ne luñ dugg rek dañuy dem ba def si li nga xam ne lu ëpp la day dem ba jéggi li nga xamante ni mooy limite yi wala dem ba bu mujjee jut coono amaana sax dina dem ba mujjee sax tuyaaba ñu si doon am sax mën naa wëldu ko doon ay lor ndax gis nañ ci ni nga xamante ni noonu la ko soxna si leeral mu ngi wax ni ñi nga xam ni beneen soxna si doomam bi ko jox suukaru koor mi ngi ko jox pañe boo xam ne ay jesne rek ay takkaay ak lépp ngi si biir pañe bi waaye tamit teg ci xaalis bu baree bari kon loolu dafa mel ni daanaka jéggi na suukaru koor waaye su fekkoon ni dinañ fi nga xamante ni foofu lañ ko doon mën a comprendre mooy kooku daf koo mën yëkkati ko yénn ko teraanga jooju defal ko te yàlla rek tax d'accord waaye li tax ñu si am luñ si loo xam ne ni mu jàpp nañ ne loraange la mooy beneen soxna si doomam bi nga xamante ni ñëw na moom 15000 francs la am di ko jox suukaru koor mu xeebal ko kon day mel ni kon dañoo def suukaru koor dañ ko yóbbu foo xam ne nii obligation la léegi il est obligatoire nga yëkkati jël pañe nekk nga jël ko def ko si biir daal ko pour mën ko terale sa ay njëkk pour wala sa ay goro pour ñu mën laa fonk kon day mel ni kon léegi lépp dañ ko matérialiser teranga bi ñu doon def te yàlla tax léegi defatuñ ko te yàlla tax ndimbal bi si amoon léegi amatu si léegi affaire ngistal la ak wonewu ak yëkkatiku ndax gis nañ coono bi nga xamante ni moom la jural soxna si te ndax dem na sax ba li tax ma wax ne loraange lay suukaru koor boobu day jur loraange ndax ndaw si amaana suukaru koor bi am na li nga xamante ni mooy 5000 francs bi nga xam ne jëkkëram dafa koo jot bi mu ko koy jox amu ci xol bu seet mer na ko si xolam jóg na si yeneen 10 000 francs yi nga xam ne ni moom la si teg pour mu nekk 15000 si magam bi nga xamante ni moom la ko jox wax ko li nga xam ne mooy dëgg dafa wax loo xam ne ni lu amul la sos ko wax fa wax ju amul ba magam yërëm ko yëkkati 10 000 francs tegal ko si muy 15000 francs
nga gis coono bi nga xamante ni daj na ko si pour ñëw jox ko si waajuru borom këram ngir neexal ko ngir mu gën koo fonk ndax Sénégal moo toll foofu noonu pour ñu fonk la faaw ngay joxe ay teranga foo toll mooy ni ma ko waxee sànq rek léegi lépp dañ ko matérialiser mu doon loo xamante ni suñu waajur yi lu ñu war a dimbale la dimbale ñu si mu doon loo xam ne lu ñu fi war a mën a jël ñun ndaw ñu aussi ñu jiima xoolaat bu baax a baax loolu noonu nan lañ siy taxawee xool li nga xamante ni moom mooy ay farata ñu koy def comme ni nga xamante ni noonu la ko Serigne Moussa waxee ak gis nañ Sénégal fi mu toll léegi ndawtal yeeg ak yeb yeeg teranga yenn yi nga xamante ni ñoo ngi ko daan defalante dem ba dugal ci puukarewu à chaque fois da ngay gis comme ni ko soxna si wax ne du ma yëkkati 2000 francs di ko ndawtal nit kon day mel ni moom xeeb na loolu te ndawtal li ko taxoon a jóg mooy dimbalante te it dem na borom dimbalante foofu léegi bor la boo xam ni dañ koy lebalante su ma lebalee 2000 damay fay 4000 kon loolu dafa jur ay coono yoo xam ne ni moom la indi te it si jigéen Sénégal nag kenn seen nangul liggéey moom foog ñëpp nangul leen ko waaye seen mën a yàq foog ñëpp constaté ko ndax gis nañ lépp luñu liggéey nangu nañoo liggéey loolu waaye bu ñu ko doon def si farata dina baax loolu kon développement bi nga xam ne ni moom lañu bëgg Sénégal ak émergence bi dina mën a yomb waaye jàpp nañ ne li nga xam ne ni moo ko gën a tardeel mooy yàq yu mel noonu mu doon loo xam ne lu ñu war a wattandiku la nit ñi nga xam ne noonu lañ nangoo liggéey suñu à chaque fois bu ñu liggéeyee pare ñu koy def si farata di ko def si fulla leneen li nga xam ne moo si matériel mooy muuru koor bi nga xam ne ni si Moussa mi ngi koy wax yaayam naan ko est-ce que yaa ngi may laaj ndax maa ngi lay génneel muuru koor wala xam nga nan laay def ba génneel ko te mooy li nga xam ne moom mooy faral bi te mën nañ ne ci liñ jàpp boobu jàpp nañ ne suñ si jamono ñu toll suukaru koor dem na ba nangu place muuru koor ndax déggatoo fenn ñu koy waxtaane fuñ toll ñoo wax suukaru koor la ñuy waxtaane émission télévisée yi suukaru koor lañ siy waxtaane promo yi ñuy def lépp ci suukaru koor lañ koy waxtaane te muurum koor moo nekk li nga xam ne moom mooy tampon bi nga xam ne mooy valider sa koor pour sa koor nangu foo nga génne muurum koor boobu te amaana ñu si bari xamuñu ko ñoo ngi def suukaru koor am nañ alal yu bari ñoo ngi koy yëkkati di joxe suukaru koor di ci def ay teraanga te lu rafet la te du farata li nga xam ne mooy farata mooy muurum koor xamuñu ko sax boo koy def kon à chaque fois ni ñu ko baaxoo di wax lépp lu ñuy def dañuy xam li ñuy def lan la ak lan la ci yàlla wax ak lan mooy farata yi ak nan la ko bëgg ñu koy defi noonu ñu bañ di topp àdduna wéendoo ba ñoo yóbbu ñu bañ di topp modd ba suul suñu diine ndax yaakaar naa bu ñu jëmee ba génne suukaru koor ëpp doole génn muurum koor bi nga xamante ni moom lañu yàlla suñu borom digal te mu doon loo xam ne ni méttu lu ñëpp àttal la kon war nañoo mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li ñu nekk gën cee soññaat suñu bopp kenn ku nekk toogaat yedd sa bopp xam ne li nga xam ne ni moom mooy émergence ci suñu jikko yi rek nga mën a nekk ak si nga xam ne noonu lañu moom mooy suñu ay doxalin ñu xam leen lu si nekk li mu laaj ñu koy def te bañ di topp yenn yi nga xamante ni du farata te ay loraange rek lay indi kon ñoo ngi tubaat si kàddu yi bu baax a baax lépp li nga xam ne leer na si du suñu xam-xam waaye dañoo amoon yéene suñu xalaat ñu fas yéene ko partage ak mbokk taalibe yi ñëpp ñu bokk si jëriñu kon lépp loo xam ne moo si dënk ñu ngi koy